أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد بآله وصحبه أجمعين. ورضي الله تعالى عن القطب المكتوم البرزخ المحمدي المعلوم تاج العارفين وممد الأولياء أبي الفيوض والبركات سيدنا وحبيبنا ومولانا أبي العباس أحمد بن محمد السالم التجاني، وعن جميع خلفائه وحمال سره من الإنس والجان. بوكي جلدي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. gannaaw ba ñu sante yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi ñaan yàlla subhanahu wa ta'ala mu gërëmal ñu sunu sëriñ ba Cheikhna Ahmad Tijaani, gërëmal ñu xalifaam ya topp ci gannaawam. te xalifaam yooya nag ñooy ña gàddu secret Cheikh Sidi Ahmad Tijaani radiyallahu ta'ala anhu. xalifaam yooyu tamit dafa ami xalifay jinne, am ci nit ñi itam. yàlla boole gërëm ñépp te tëbbuñu ci seeni leer, taas ñu ci seeni barke. mu bokk ci xulafaawu Cheikh Sidi Ahmad Tijaani yooyu kii ñuy waxtaane te muy Sidi Abubakar Si radiyallahu taala anhu. waxtaan wi nag ñaar lañ ci sàkku. lu njëkk li mooy li ñuy wax ci ay jikkoom, ñi koy wax ak ñi koy dégg ku ne mën caa roy, mën caa jariñu, waaye itam waxtaane ko am lu muy jariñ taalibe bi ci bëgg Cheikh Sidi Ahmad Tijaani, am lu muy wàccee ci xolam ci leer. waxtaane xalifa cheikh nag ak waxtaane cheikh buñ dul benn itam sorewuñ, ndax dañuy faral di wax ne xalifatu cheikhi ka cheikhi. Cheikh Sidi Xaaji Maalik radiyallahu anhu daf daan wax ne xalifa cheikh mooy ki jikkowoo la ëpp ci jikko cheikh yi. ñooñu nag ñooy mazaahiru Cheikh Sidi Ahmad Tijaani, ay feeñu waayam ci àdduna bi, ñooy taxawaayam itam. moom la sëñ Abbas doon wax ca wala falam ba ne ànd ak nga xam ne kullama zamani am na ci ñoom mazaahiru Tijaani, ay takk ndeer lañu di ñeel jëmmam ja, kay balluwaayu bépp mbuut ju sell ja. xulafaawam yooyu ñooy takk ndeeram. Cheikh Sidi Ahmad Tijaani mooy jëmm ja. takk ndeer ak jëmm nag bu ñu soree yoo tamit du lool de. moo tax sëñ Abbas ne nag koo xam ci xulafaawu Cheikh Sidi Ahmad Tijaani yooyu nanga ko wàcce nag. taalibe yi sax da nga leen di wàcce ci wàccuwaay boobu, waaye rawatina nag xulafaawu Cheikh Sidi Ahmad Tijaani kooku nag koo ci xam wàcce ko ci wàccuwaayu cheikhina al maktuumi, ci fonk ak màggal gu sax gu yéeme. waaw ndax nag mu ne yemul sax ci nekk ñoom ñu nekk takk ndeer mu nekk jëmm, waaye ñoom ñépp sax ci wax ju wóor ñooy cër ya, wa cheikhu mooy jëmm ja seetal mbir ya. nga xam ne kon kenn ci ñoom boo ko loree boo lor nga cheikhana, te kon daal dil pare te xam ne lor nga sayyidal wujudi, kay baylul waayu bépp may wal juudi sallallahu alayhi wa sallam. kii ñuy fàttaliku nag ak jógeem ci kaw suuf ci 25 mars gi kenn la ci xulafaa u Cheikh Sidi Ahmad Tijaani radiyallahu taala anhu. di defarub cheikhu suyuuxi
Cheikh Sidi El Hadji Malick radiyallahu taala anhu ke Sëriñ Abbas wax ne Cheikh Sidi El Hadji Malick mooy cheikhu suyuuxi sëriñub gaa yi fi raw moo siiwe topp sunna mooy ka góor ña naw kooku nag di Cheikh Sidi El Hadji Malick moo meññi kii ñuy waxtaane waaye itam moo ko defar ba mu jag ba joti mayam moo ko tarbiyee ci wàllu yàlla moo ko jàngal ba mu fees dell ci xam-xam moo ko toqi ci bëgg sangu-sang yi Seydi Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu taala anhu mu am ci moom cofeel gu jéggi dayoo xasiidaam yi wone na ko hada ubayduka inda albaabi yaqra'uhu yamul ci man dama laa jox sama bopp yow cheikh sax li clochard yi di wax diw ko mu jox boppam naar la waaye man dama nekk sab jaam sa as jaam sax ubayduka ne ko cheikh man maa miir ci yow man maa dof ci yow jëmmi nga xam loolu rek doy na ma man enel mu tëyyamu ina arafta rek kafaani mu àgg ci gis yonent bi gis Cheikh Sidi Ahmed Tidiane yaqadatan laa manaaman sëriñam ba baayam Cheikh Sidi Hadji Malick radiyallahu taala anhu fonk ko lool woolu ko bés mu ñëw ci saal bi Cheikh Sidi Hadji Malick ne Cheikh Sidi Ahmed Tidiane sama doom ji ma la doon wax a ngi nii Aboubacry mu gis cheikh yaqadatan la manaaman amul woon benn yitte moom Sëriñ Babacar Si radiyallahu anhu budul xam-xam ak diine ak tariqa bi du maslaa ci diine ji du maslaa ci tariqa bi am fulla ci ñaar yooyu ba mu jeex tàkk am ci xam-xam ku nekk dégg na histoire naar boobu doon jiite juma te sëñ Babacar Si ñëw ne na ñépp sëlmal kenn amu ci julli loolu ku amul fulla ci diineem du ko man noonu la mel ci tariqa bi nag moo boole ñaari xilaafa yi nag ci gannaaw baayam nekk xalifa baayam Cheikh Sidi Hadji Malick nekk xalifa Cheikh Sidi Ahmed Tidiane radiyallahu taala anhu ñépp bootu ci gannaawam nag mu jiite ñépp fonk ko waaye mu fonk ñéppit ba tax ñi ko gënoon a jege ñoo ko gën a bëgg ñoo ko gënoon a naw ñoo ko gënoon a fonk ñoo ko gënoon a jox cër radiyallahu taala anhu wa anhum ajmain buñ ma doon tànnloo nag ñaari nit ñi gën a bëgg Sëriñ Babacar Si ci kaw suuf gën ko way gën ko sopp damay wax ne mooy Cheikh Alxaaji Abdul Aziz rakkam ak Sëriñ Abbas Sall sama sëriñ radiyallahu taala anhum ñi xam sax dañ daan wax ne Sëriñ Babacar Si benn taalibe la am mooy Xaaji Abdul Aziz moo tax mu woyoon ko way wolofalam bu rëy boobu xalifata cheikh yow xalifab cheikh bi li wone ne Cheikh Sidi Ahmed Tidiane li ci jublu mooy wal muxtaari yow yaay xalifa cheikh yow Sidi Aboubacar Si yaay xalifa yonent bi salaa sallam kii ci diine ji kii ci tariqa bi wali yu nag du am kiñaan Xaaji Abdul Aziz Si fam toll ci yàlla ñaar du ko def du wax lu amul ngir masla waaye itam du fàtt lu am sakk lum wax ci nit rek looloy la am xalifata cheikhi wal muxtaari yaa fi di mbër yaa fi fajal diine ay daanam
te ñépp la war si ub nga làmb ji haadal asri kenn du ko miim ku nekk sempi na sampam dellu goor nekki xar noonu la ko continuer ba weewa jeex ak yeneeni xasaayit yu yéeme te muy dëgg ci moom ñépp nag noonu lañ ko defoon ndax xam daraja ji nga xam ne moo ne ci moom ak taxawaay bi mu am ci tariqa bi moo tax sëñ Aba Sall radiyallahu taala anhu sama sëriñ noonu la fonke woon sëñ Babacar Si soppee ko noonu daan ko way lu baree bari ndax gannaaw tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak tagg Cheikh Sidi Ahmed Tidiane radiyallahu taala anhu sëñ Abbas man bokk kenn laa xam ku muy sadd ay way di ko tagg lu dul nganale du marsiya du dara wone cofeel ci moom kenn la mooy sëriñ Babacar Si nitu yàlla nag am na fu muy toll ci wàllu yàlla su soppee nit cofeel googu dara mënu koo changer ak lu manti aw cofeel ga day continuer ndax wali yu du nitu ordinaire sëñ Abbas radiyallahu taala anhu waxuma way sëñ Babacar Si rek waaye taalibe sëñ Babacar Si bu faatu bu jege woon sëñ Babacar Si lool sëriñ Babacar Si fonkoon ko lool Sidi Ahmed Diop la tudd yaakaar naa marsiya ba ca sëñ Abbas def radiyallahu taala anhu sëriñ Alioune Gueye daf ne ñi def marsiya ñépp sëñ Abbas ci dàqale moo ci gën a rafet way moo ci gën a yéeme aw tëralin ma nga dooree way wa ali muminin illa rida bi qadaa'i malikil muluki wa malikil ashyaa'i rabbun yusarrifu la muaqiba lilladi yaqdi ala sarra'i wa darra'i ba way wa jeex li ci gën a yéeme li muy nekk marsiya daanaka waxul ci kifaatu ci sëñ Babacar Si loonu wax moom la doon jaale di wone ne tiis wi dal ci moom lu rëy la ak yu mel noonu loolu fonkeel mënu ko weesu moom mettitu faatuwaa ji booy liir way wi dafay mel ne li ko gën a metti geneen wàll gi la mooy li mu takkook sëñ bi mettit wi am ci sëñ Babacar Si ci faatuk diw ma mettit woowu lay jooy moom ayatibu ayshun fi duna min baadi ma ilful xalifati xibbuhu bi araa'i min baadi ma amsal imaamu mufajjaan bi safiyihi siddiqihi lwaffaa'i sëñ Abbas ne est-ce que dundu dana neexati ci àdduna bi su fekkee ne xaritu sëriñ bi xaritu xalifa bi soppeem ba moom lañu suul ndax dundu dana neexati su fekkee ne sëriñ bi ci boppam moo mujj nag nekk ku am aw tiis aw metit ci faatuk soppeem bi ki nga xam ne mooy xaritam ba dëggu ba am ko lëre waaye tagg waa ji nag tagg gim ko tagg mooy jokk gim jokk ci sëriñ bi ak dëggu gu nekk ci moom ci digganteem ak xalifa bi doora jaale xalifa bi nag yaa cheikhana zaadal azizu janabakum izzan wa nasran fi imtidaadi baqaa'i inna nu'azzi bil aliyi uluwakum fii til musibati yaa machida binaa'i kon xasida bi yépp dañ koy tuddee marsiya ca kafaatu rek waaye tagg sëñ Babacar Si kese la ba mu jeex même ñaan yi mu ci ñaan xalifa bi lay ñaanal sëñ Babacar Si rek kun lil xalifati yaa mu'iinu xalifatan min ba'dihi wal ahli wal abnaa'i noo ne sëriñ Abbas bëgge woon
sëriñ Babacar Si noonu la bëggee woon sëriñ Abbas noonu la bëggee woon ni rakkam bëggee woon ko muqaddamam yi nekk ci àdduna bi yépp sëriñ Abbas yemul ci foofu waaye way na ko yeneen ñaari way ab nuuniya boo xam ne 42 bayit la ak beneen laamiya boo xam ne 34 la yépp cofeelam ci sëriñ Babacar Si lay wone nit ñu toll noonu fa yàlla nag sopp nit kon kañu sopp du ko ndaw way na beneen siiniya moom sëñ Abbas boo xam ne Cheikh Sidi Ahmed Tidiane la ci tagg ak sëriñ Babacar Si radiyallahu taala anhu def na beneen raaya moom sëñ Abbas boo xam ne silsilaam ci tariqa bi la ciy tëral foofu tamit tagg na fa sëriñ Babacar Si ndax ci moom la mbir yi tàmbalee ci wàllu wird ak moom sëñ Babacar Si silsila ba mu ci am Cheikh Haaji Malik maam Alpha Cheikh Omar Cheikh Mohammed al Ghali Chérif radiyallahu taala anhum Cheikh Sidi Ahmed Tidiane ma nga cay wax ne fa kayfa bi man mawlaahu aslakahu ala yaday sayidin saamil maratibi wal qadri ma nga tàmbalee qasida ja ala kulli abdin kalimatul hamdi wa shukri li xaaliqihi lmannaani fi sirri wal jahri maanaam jaam bu nekk war naa sant yàlla ci lu suufe lu yelu ak lu ñu biral ci xéewal yi muy am te xéewal bi nit di am nag dara gënu ca rëy nga am tariqa Cheikh Sidi Ahmed Tidiane tariqa Cheikh Sidi Ahmed Tidiane nag dara gënu ca rëy nga amee ko ci ki ma ko amee te ki ma ko amee nag mooy sëriñ Babacar Si radiyallahu anhu mu ne fa kayfa bi man mawlaahu aslakahu ala yaday sayidin saamil maratibi wal qadri maanaam koo xam ne yàlla jaaral na ko fii mu ma jaarale ñii sant yàlla yow yaa ci gën a war a sant am tariqa Cheikh Sidi Ahmed Tidiane sant yàlla gu rëy rëy la waaye am na silsila yoo xam ne tamit silsila zahabiya lañ koy tuddee mooy ñu ne ku la may werd nga ne sëriñ Babacar Si ñu ne sëriñ Babacar Si ku ko jox ñu ne Cheikh Xaaji Malik Cheikh Xaaji Malik fu mu jëlee maam Alfahim Mayro maam Alfa fu mu jëlee Cheikh Omar fu mu jëlee Cheikh Mohamed Ghali Chérif radiyallahu taala anhum Cheikh Mohamed Ghali fu mu jëlee Cheikh Sidi Ahmed Tidiane radiyallahu taala anhu mu ne nag ci loxo yi ma jaare nag te muy Sidi Aboubacar Si radiyallahu taala anhu kooku sang la boo xam ne ku kawey daraja la yemul ci loolu waaye waliyun azimun jaahuhu inda rabbihi waliyu la waaye ku darajaam rëy la ca boroomam subhanahu wa taala yemul ci loolu taqiyun dafa ragal yàlla lool naqiyun dafa sell lool ci bépp jikko bu suufe ba du wax waxi caaxaan du ko def du ko nangu yamul ci loolu waaye sëriñ Babacar Si mooy majmaul fadli wal xayri ngëneel ak wiiw su fekkoon ne dañ ne barab sàngam la daje mi ngi daje ci sëriñ Babacar Si rek alimun xalimun alimun ku xam la xam-xam bu bari lool xalimun noonu mu amee xam-xam nag noonu la lewetee aylamun géej la gu fees dell géej la ci tab géej la ci xam-xam géej la ci yàlla géej la ci sopp yonent bi géej la ci sopp Cheikh Ahmed Tidiane géej la ci mbaax géej la ci lépp yemul ci loolu mutawarriun ku fegu la moom sëñ Babacar Si radiyallahu anhu safiyun ku selli jikko la abiyun ku am fulla lool ci boppam waarithun a'zama sirri
mbóot ya gën a sell gën a màgg moom moo ko dondu atuufun ku am ñeewant la moom sëñ Babacar Si nasuuxun ku bari laa biir la moom dafa am fulla lool bu gisee ku yàq faw mu woolu ko wala mu dem ba ci moom ne ko li ngay def dara du ci dëgg waaw loolu mooy du maslaa ci diine du ci tariqa bi du ci mbokk gi du ci xam-xam du ci dara yamul ci mën a laa biire ak am ñeewant rek waaye baasitul kaffi billuha ku yaatu ay loxo la ci tab ak maye ndax nettali nañ ne moom wax na ne biñ koy tànnloo ci turu yàlla yi yaa baasitu la tànn loolu nag boo ko tànnee faaw nga maye wala yu wuute am na ñoo xam ne turu yàlla boo xam ne xaabitu lañu yore nga xam ne daanaka li nekk ci ñoom daanaka du jóge ci ñoom di jëm ci ñeneen moo tax wali yi seen mbir jafe léeg-léeg nga gis wali yu woo xam ne du maye du sarxe du joxe gis weneen wali yu woo xam ne lu mu am da koy jox nit ñi loolu nag bum tax nga xeeb ne ka dul joxe kee nangam la ki joxe nangam la wali yu ay mbiram neexul deret waaye Sëriñ Babacar Si comme baasetu la faw muy joxe rek sa muuxoon ku neex deret la moom sëñ Babacar Si ku lewet ku mën a jéggale adulun waaye ku maandu la itam naasikun jaamukatu yàlla bu rëy mooy sëñ Babacar Si waasi'u sadri ku yaatu dënn wali yu nag comme li ma la waxoon rek du wax lenn ci nit loo xam ne loolu nekkul ci moom mu koy tagg ngir bëgg lu ko neex ak di ko wax loo xam ne amul ak yooyu waykat yi sama maas gi ñoo koy def ñu ne sëñ Abbas yow ki ngay wax jikko yi moo nekk ci moom kooku mooy kan tuddagoo turab mu ne kooku mooy salilul waliyil murtadal xaaji malikin kooku mooy doomi waliyu wu ñu tànn wa di cheikh sidil xaaji malik doomam ja cheikh sidil xaaji malik itam dafa bari doom kan la ci mu ne xalifatihi mooy xalifaam ba xalifaam ba itam duñu kenn mu ne maa ngi ci jublu ruuxu diyaani mooy ruuwu diine ji ki nga xam ne daanaka moteur ni mu mel ci oto moom noonu la mel ci diine ji waa ñooñ tamit duñu kenn ci doomu Cheikh Hadj Malick mu ne maa ngi ci jublu Abubakrin maa ngi ci jublu Sidi Abubakar Si radiyallahu taala anhu kooku mooy ki nga xam ne jikko yi ma wax yépp ci moom la daje doora jàll nag ne kooku nag werdu yu ma jox nag mi ngi ko jëlee ci baayam ba daati tagg baayam noonu la continuer ba Cheikh Sidi Ahmed Tidiane daati ñaan léegi nag dangay xool Sëriñ Abbas ni mu toll ci yàlla nga xool ni mu bëggee Sëriñ Babacar Si nga natt Sëriñ Babacar Si ci lool nag Sëriñ Abbas wayoon na ko noonu ya bi ma la doon wax léegi ñeen fukki bayit la ak ñaar maa ngi ko tàmbalee asxiya man yu xalli bil gawaani ورنات المثالب والمثاني وينكث عهد جواب الموامي إلى نحو المغاني للأغاني ويرنو نوء شؤبوب مغيث مزيل المحل في كل المكان ويعلو في السباسب كل نجد ليدرك بالأماني في أماني ويطلب في المناهل خير ورد ينقع غل ذي ضرر من جناني نصيحة من بدا من غير شك مرامك عنده شمس الزمان عميد بل فريد الدهر حقا صريح القفو في أثر التجاني جواد من يقول لكل آت فسل ما شئت تعطى بلا تواني سليل الحاج مالك المسمى عتيق الله مخلص كل جاني طويل الباع في علم ودين
له رتب حوت كل المعاني إمام زانه مجد أثيل بكل الخير منطلق اللسان شمائله أخي مثلا رياض بها ما شئت من حلو المحاني مجاني ديكو تag yu bare bare yu neex lool te dëggu waxtu wi duñu may ñu mëna yaatal yooyu yépp beneen laamiye bi nga xam ne fanweeri bayit la ñeent mi ngi ko tàmbalee hatafal hawa lil xalqi hatfal bulbuli fatasammama al axyaaru duuna al balbali fa ajaabahu qalbi wa ayni masmaci rijli yadi irdi wa maali macqili بل صرت من مملوكه لما أجاب نداءه كلي ويحوي محفلي ما زلت أتبع نهجه حتى بدا لي كونه داء قبيح المعضل فهجرته عنه الإجابة مصرفا لمزيل غي مهلك مستأصل لمزحزح عن كل ضر للفتى لمغيث كل المستغيث الموجل لمدثر أثواب تكريم لمن قد زان ما جاء الرسول بأجمل لخليفة واقي العظائم والنوائب والمكاره أهله من أسهل لا غرو من كون الخليفة حائزا ما غيره لا يحتويها فاعقلي بحر الهدى بدر الهدى بحر الهدى بدر العلا يهدي البرية نوره كنز العلا للمرمل كنز الغنى للمرمل noonu ba way wa jeex noonu la ko wayee siiniye bi nga xam ne moom la way Cheikh Sidi Ahmed Tidiane way ko faas allahu faddala bil mazaya faasa bayna al qura wa xusuusan dardaasa faxrun laha wa li ahliha bi imaamiha cheikh al muhayyiri sha'nuhu al miqyaasa cheikh Tidiane al murtaqi qunan al ula jaali duja waaqi dana wal basa di way Cheikh Sidi Ahmed Tidiane di way faas ak ngëneel gi faas am baraw dëkk yépp mooy la fa Cheikh Sidi Ahmed Tidiane gane at la fa Cheikh Sidi Ahmed Tidiane dëkk lam fa tëdd te la fa tëddul fenn ci àdduna fudul Medina rek ba muy tëj xasida googu nag la dugal Serigne Babacar Sy nag muy jeexal way wa nag la wax ne barik ilahi fi lxayaati wa fi lmamaati wa xaytu suknaana gadan armasa yàlla nga barkeel sunu dund barkeel sunu faatu barkeel sunu dëkk ëllëg ci bàmmeel yi mutaqabbilan minna almataaba tafaddulan bi imaamina alkaafi lana inasa yàlla nga nangu sunu tuub ci sa ngëneel ci barke sunu sëriñ ba Cheikh Sidi Ahmed Tidiane mi nga xam ne doy nañu wéttal fii ak ëllëg ñaan yooyu ma wax nag yàlla nga nangu ci barke Sidi Cheikh Ahmed Tidiane ak barke wa bi saaxibil waqtil muazzami qadruhu baynal wara naafi anal waswaasa yàlla nga nangu ñaan yi ci barke boroom jamono te mooy ka yàlla yëkkati dayoom ci kaw nit ñi mu tiim ñépp ki nga xam ne jax-jaxal yi ñu amoon ci sunu wàllu diine ak wàllu tariqa bi ak sunu wàllu yàlla yépp moom moo dàq jax-jaxal yépp yamul ci loolu waaye tabbun lana daawa bina suqamarrada wala saqamarrada wa ana lana subulal huda dahasa kooku docteur la boo xam ne sunu jàngoro yi nga xam ne jàngoro yuy alag nit la ndax jàngoro yépp moo mën a wér feebar yi ñuy feebar dem hôpital ak yépp mën naa bañ a alag nit jàngoro ci wàllu yàlla nag loolu mooy alkane gi mu ne mooy docteur bi nga xam ne moo faj ci ñun lépp luy jàngoro yoo xam ne dafay alagaate yamul ci loolu waaye wa ana lana subulal huda moo ñu teg may ñu tege ci yoonu njub dahasa mu nekk borom fulla lool
waaye rafet jikko lool wa afaada fi diinil ilaahi ifaadatan mu jariñ maf'ul ji indiwu ko wa afaada mu jariñ ñun ñépp la jariñ ci diine yàlla ji ak njariñ gu am solo lool goo xam ne lawlaahu budul woon ak moom yanqalibu diya leer gii ñu nekk ni day nekk adrasa ay lëndëm fa aqaamahu mawlaahu fiina xujjatan yàlla def ko nag mu nekk sunu lay dimbali ñu ci boor wépp wa aqaama hadma binaa'ihi xarraasa mu def ko moom mu nekk gardien bi nga xam ne mooy gardien tabaxug yàlla bi te muy diine jëg tariqa bi moom kooku may wax huwa naa'ibun fiina tijaanil muqtada huwa naa'ibun fiina tijaanil muqtada moom moo wuutu cheikh Seydi Ahmad Tijaani ci ñun loolu booy xalifa cheikh mooy ki wuutu cheikh ca la cheikh daan def al muqtada mën na dellu ci moom Sëriñ Babacar Si mooy kañu topp wala cheikh Seydi Ahmad Tijaani ma mu wuutu mooy al muqtada yamul ci loolu waaye wa xalifatun xalifab cheikh la xalifa cheikh Seydi Haaji Maalik la boo xam ne saadal quruna moo not ak féete kaw siècle yépp jamono ji ñu dund wa kaasaa te ëpp leen xel mu ne lam yaxtalif fi sha'nihi ahadun kenn wuutewul ci mbiri Sëriñ Babacar Si radiyallahu taala anhu ak li mu doon ak taxawaay bi mu am lu dul ko kiñaan rek balaa man xaalahu xasadun yura dassaasa koo gis mu am kiñaan rek bu ñuy wax ngëneelu boroomi ngëneel yi da ngay gis muy fatt tur yi nag di kontar mu ne allahu baraka fi xilaafatihi lana yàlla dëgg-dëgg siira bi siirab ñaan la comme ni ñuy waxee sallallahu alayhi wa sallam waaye lii mbir mi dëgg-dëgg moo di ne xilaafaam moom Sëriñ Babacar Si yàlla da ko barkeel ca dëgg-dëgg ndax bu doon lor way rek mën naa wax allahu barik fi xilaafatihi lana waaye yàlla barkeel na xilaafaam moom sëriñ bi wa adaamahu faxlan lana marrasa yàlla saxal na ko diirub lim fi nekk mu nekk góor gi fees dell palaasu xilaafaam ba kenn yabul tariqa tijaan ci jamonoom du maslaa ci dara tàng jër ci wàllu woowu waaye lewet lool ci jikko nag Sëriñ Babacar Si wa huwa al murabbi mooy aji yar bi mooy yarkat bu mag bi yemul ci tarbiya waaye day tarqiya ñi jëm ci wàllu yàlla bal muraqil murtaqi naxwal maali mooy yéege ñi yéeg jëm ca kaw di sóobu yoonu yàlla al murtada mooy ki ñépp gërëm kontaan ci moom xaasa mooy gidd bu mag bi nga xam ne mooy wone yoon di wommat nit ñi jëmaleen ci yoon wi jub boo xamul ki may wax kooku mooy cheikhu shuyuuxi mooy sëriñu sëriñ si al muqtafi sunanal ula salafu mooy ki nga xam ne moo xencu yoonu ñi jiitu ci yonent bi Seydi Ahmad Tijaani ak xalifaam yi ak baayam waaye kooku boo ko xamul xabbaasa mooy ka ngëpp ka tibb lu baree bari minal xayri rida ci aw yiw aku ngërëm boo xamul ki may wax cheikhun talabbasa min tuqan wa mahabatin kulla samini mooy sëriñ bi woddoo làmbaayoo
làmbaayowul ay yére yu bees waaye dafa làmbaayoo ci ragal yàlla akuk tëy am fulla lépp lu cher ci ñaar yi ma tudd moom moo ko taraxlaayoo moom moo ko sàngoo fulla ak ragal yàlla fa mu yam ci cher lépp a ngi ci moom fayaalahu sawaasa yéem na ma man yéemu naa ci nit ku mën a politique ne Sëriñ Babacar Si maam ku mën a doxali mbir soo xamul ki may wax cheikhi mooy sama sëriñ el murabbi kay yarkat bu mag ba mazka i mooy sama wéeruwaay wa wasilati mooy sama wasila ci yoonu yàlla kooku nag mooy kat mooy man qad nafa an diinina al albasa lënt lënt yi amoon ci sunu diine ji moom moo ko linti moo ko dindi moo ko leeral moo ko dàq kooku mooy kan mu ne xibbi sama soppe ba nu mu tudd mooy al musamma bil atiqi atiq nag kuñ ko wax rek mooy Abu Bakrin la tudd mooy Abu Bakrin al atiq wala Abu Bakrin as siddiq imaamuna sunu njiit la xisnil maniicu ida xashiitu l baasa mooy daw làqu bi nga xam ne suñu amee lu ju tiit ci moom lañu làqu yaa cheikhana kun shaahidan fi anna li sidqa almahabati fiikumu gammaasa yow sëriñ bi seedeel ne man mii de ku am dëggu cofeel laa ci yéen ba nuur ci ba feeñatuma comme ku nuur ci biir géej ba jeex tàkk noonu laa jeexee ci bëgg la mbëggeel googu nag nad'ul ilaha dawaama xubbi fiikumu wa kadaka taaliqi bikum amrasa ñi ngi ñaan yàlla wéyug sopp googu ñu am ci yéen mu continuer di sax ba dàkk waaye wa kadaka taaliqi bikum amrasa guum yi ma yeewale ak yow mu bañ a dagg ba faaw yàlla nañu yàlla defal loolu itam ñu sopp ko waaye itam jokkoo gi ñu jokkoo ak moom mu bañ a dagg mu wax ne summa salaatu ala nabiyi wa saxbihi almuxkimina binal huda wa asasa doora julli ci yonent bi nag dal di jeexal way wi kooku mooy Sëriñ Babacar Si radiallahu taala anhu yàlla nañu yàlla taas ci barkeem cofeel googu nga xam ne moom la sëriñ si amoon ci moom alxaaja Mansour Cheikh Hadj Abdou Aziz Sëriñ Abbas ak muqaddamu Cheikh Sidi Hadj Mali yépp ak képp kuy tijaan yàlla nañu yàlla may cofeel googu ci moom li ñuy jublu ci wax jooju ak jàng way yi moo di ne jikko yi nga xam ne wax nañ ko ci yàlla may ñu am ca dara ñu wàllu ca dara yàlla may ñu tamit cofeel ci Sidi Cheikh Ahmed Tidiane mi nga xam ne moo tax ñu sopp ko wala moom lañu sopp ci moom ñu am cofeelu cheikh waaye am cofeelu lépp lu taq ci cheikh muy xulafaa yi muqaddam yi ak taalibe yépp ak fu ñu manti bokk ndax mbir mi bu doon kër ñépp benn sant lañ sant muy tijaan sëriñ boo ci woo loolu lay wuyoo kon ñépp ñoo bokk benn baay te baay bi mooy Cheikh Sidi Ahmed Tidiane radiyallahu taala anhu cheikh nag ay xalifaam dañoo bari lool bu la yàlla bëggee dimbali nag ñoo ñépp da nga leen ni fonk jox taxawal leen ci taxawaayu Cheikh Sidi Ahmed Tidiane radiyallahu taala anhu jox leen cër ba nga xam ne moom lañu yelloo
ngir yàlla man la sédd dara ca mbir ya yàlla nañu yàlla defal loolu defal ko ñëpp jéggalu ci kàddu yi salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu